parce que ubbee ko dafa am ci wàllu bayre ubbee ko ci wàllu xaalis dafa jëm secret bii may joxe nag dafa gën a jëm ci wàllu koom-koom saaru inna ahtaynaakal kawsara saar wu am solo la ci wàllu wërsëg inna ahtaynaakal kawsara fa salli li rabbika wanhari inna saani aka huwa labtar da nga koy sikkar téeméeri yoon ak ñett suba ak ngoon 103 fois inna ahtaynaakal kawsara fa salli li rabbika wanhari inna saani aka huwal abtar da nga koy wér de 103 fois téeméeri yoon ak ñetti yoon suba nga def ko ngoon nga def ko ba tey it boo amee loo mën a saraxe del saraxe wax naa leen bépp càngat bépp wér da bépp suuru li gën boo koy def nga di ko boolee ki sarax day tax loola day gën a boosté wu da koy boosté day gën a am doole dafay gën a efficace waaw. xoolal ma inna a'taynaakal kawsar. fasalli li rabbika wanhar. inna shaani'aka huwal abtar. lépp la mën moom saar woowu day joxe tedd nga saar woowu day joxe daraja saar woowu day joxe ay xéwal saar woowu da lay musal ci sa ay noon saar woowu day ubbi sa bunti wërsëg saar woowu boo ko téyee da ngay jàkkaarloog yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saar woowu boo ko téyee sunu borom mën na laa jox ci ay xéwal loo xam ne ku dul yàlla sunu borom mënu ko moom saar bi léegi bu fekkoon ni da ngaa bëgg mucc ci say ay noon moom inna a'taynaakal kawsar fasalli li rabbika wanhar inna shaani'aka huwal abtar juróom-benn yoon rek nga koy tari par bis boo ñëwee ba ci juróom-benneel bi inna shaani'aka huwal abtar ngay baamu juróom-ñaari yoon ëf sa kanam di ko def suba ngoon sa noonu bu fekkee ne dafa bëgg a détruire boppam na continuer di la yàq day ami jafe-jafe bu dee da nga ci bëgg yàlla musal la ci seytaane ak lépp luy loru ci seytaane 45 nga koy def chaque jour nga di ko def 45 bu fekkee ni nag danga bëgg sunu borom ci boppam dimbali la jox la ay xéewal yu yaatu xéewal laa la wax yoo xamante ne nii doo mën a toog nit di ko nettali maanaam mi ngi mel ni ki ëpp alal ci àddina nga xam ne am na xeeti alal yëpp maanaam boo ko doon laaj say alal nu mu toll mën na la koo bañ a wax maanaam day lim rek yor naa ci banque bi nangam kër sàngam maa ko moom lii maa ko moom lii maa ko moom lii maa ko moom lii nangam waaye am na ci yoo xam ne sax day dem ba fàtte ko ndax moom la yàlla dogal mu ëpp xéewal ci àddina léegi nag dama la ciy jox secret boo xam ne sëñ Maodo kooku moom maanaam def gis la boo fekkoon ni da ngay def bis boo julee gee ba pare rek nga def téeméer maanaam juróomi téeméer mooy 500 téeméer heure bu ñu ko waxee mooy 100 léegi juróomi téeméer bi mooy 500 nga def inna a'taynaakal kawsara 500 ba pare boole kook salaatul ummi allahumma salli ala sayyidina muhammad abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyul ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim 500 fois ñaar yooyu ngay boole inna a'taynaakal kawsara 500 fois ak salaatu ummi yi bi ma wax léegi nii 500 fois wala ngay def inna a'taynaakal kawsara junni yoon di def salaatul ummi yi bi junni yoon billaahi wallaahi wataalaahi dana la dimbali goo xamante ne nii doo mën a wax nit ñi nii laa def mi ngi mel ni tey koo xam ne danaan xëy di yenn ay saaku wala dara nga koy gis di ko xam mu jekki-jekki rek yore ay milliards nga bëgg ko wax ni ko waaye yow sa milliards yi foo ko jëlee ci temps bu gàtt bi mu bëgg la koo nettali te du ko mën te du ko xam te loolu barke alxuraan la barkeb alxuraan mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw maanaam yonent bi alxuraan juy dox la rek ndax yàlla ci moom la ko wàcce yàlla moom moo ko wàcce ci moom te inna a'taynaakal kawsar tamit fi ne doon na loo xamante ne nii fi ne nit ki mën na koo bind junni yoon di ko jëfandikoo sunu borom di ubbi ay xéwalam di ko musal ci ay noon fi ne nekkal fii rek ci dëkk ci place di fa liggéey nit ñi bañ la nga jël chaque jour ngay def inna a'taynaakal kawsar téeméer wallahi al azim dañuy mujj ñoom ci sa bopp ñi la bañoon dañuy mujj dootuñu la mën a muñ dañ lay bëgg macha allah maanaam dañ lay bëgg dañ lay yéene moom inna a'taynaakal kawsar te lépp mi ngi ci daraja yonent mi ngi ci parce que inna a'taynaakal kawsar ci yonent bi la wàcc wax nga dëgg de yooyu yëpp alxuraan la xoolal ki nga xam ne tamit xam alxaariha waaw xam na ko ba ma adraaka mal xaari'a xam naa kay kooku day maye alal sëñ Maodo alxaariha
fi ne boo ko bindee benn yoon rek boo ñëwee ba ci naaroon xaymee xam nga moo mujj nga baamu ko fukki yoon naaroon xaymee fukki yoon léegi saafara boobu da nga koy sangoo wala nga koy diwoo ba pare di wérd alxaarixa téeméer yoon par bés loolu moom man ki ma bëgg mu jël ko ki nga xam bëgg naa mu jël loolu alxaarixa boobu mooy ki nga xam yorul dara balay dox tuuti commencé di yor loo xamante ni lu très bien mbokk yi ma fàttali ba léegi ñu ngi ci yoon wi ak soldaaru Serigne Touba waaye nag sama laaj bi ba léegi xëy na tontu nga ko waaye xaw naa des maanaam yow fikra bi nga am finesse bi nga am ba ci jaawartu ba xam ne lii sëriñ bi joxañ lii la ba mën cee génn ndax faaraxtu googu moo ne taqalikoon ak seytaane ak lépp luy yàq ak lépp luy lore waaw waaw jameel ma fasit ak mboolem luy lore rek sëñ bi nee na tàqalikoo na ak moom waaye nag ci ahonsu billahi mina seytaani rajim foofu la déparé dane ahonsu billahi mina seytaani rajim maanaam dafa musul seytaane ba wàcc waaw écarté ko daal da ba pare nag faram fàcceel la ko nag dala koo faram fàcceel maanaam dala koo firi boo xamante ne yow boo ko bëggoon a firi doo ko mën ahonsu billahi mina seytaani rajim seytaane moom lu bon rek lay def loo nit mu musul ci seytaane lu fu bon rek lay jëmale nit seytaane amul fu baax fu mu mën a yóbbu nit nga dëgg de léegi nag sëriñ bi ne la kon foo kooku noonu faaraxtu iblisa tàqalikoo naag moom wa jamihal mafaasidi ak mboolem luy lore maanaam ba set wecc door a dugg nag ci waaw julli ci yonent bi fi ne foofu sax xanaa xamoon ne wa inni uhiisuha bika wa zurriyataha mina sheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin da ngay tàmbalee foofu rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun jigéen joo xam heure bu ëmbee mu xëpp bu ko bindoon 70 def ko téere takk ko suñu borom dana ko musal ci loolu dootu ko dal insha allah sëñ Maodo bala ñoo sori fan yee da ngaa dégg kilifa gu mag nekk Amérique Trump waaw daal ni bu toogee mboolem immigré yi fa jaaroon nga xam jógee nañ fii dem fa dana leen delloosi man de képp koo xamante ni lii ma lay digal yaa ngi koy def bis bu xëyee kenn du la takk di la indi maanaam dañ koo tënk muy bax salun maanaam da ngay def bismillahi rahmaani rahim téeméeri yoon def yaa xaalixu téeméeri yoon def subuuxun xudduusun rabbul malaaikatu wa ruux téeméeri yoon def laa xawla wala xuwata illa billah alil azim téeméeri yoon lii daal boo ko saxalee laataa ngay génn sa kër chaque jour mu nekk sa yitte kenn du la takk di la indi yow yaay dem ba nga xamante ne ni doyal nga ñibbisi wala nga bëgg a ñëw nga ñëw waaye takk la indi la moom du am ala kulli xaalin tabaarakallah yaa ngi wax lu am solo ci alquran yaa ngi wax lu am solo dafa am loo xam ne tam ñaare ci alquranul karim wala ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam coow lu jóg ñu fexe ba carré ko carrément mu fay ak yu demee noonu am na xëy na peut être ba loolu est-ce que mën nañu koo jaar ci julli ci yonent bi bañ a mën a nekk ah bon man damay ragal sax léeg-léeg xam nga fi ne yooyu day doon loo xam ni yooyu sa mbiri lu déedéet lu doy waar la loo xam ne fi ne mën nga koo wax sax nit ki xam ko léegi heure bu defatee njombe da koy def te bu ko defee sunu borom da ko ciy dimbali loolu baaxul léegi nag lii tax nga bañ koo def nga xamante ni nit ki moom